tayma wax len nak afrique lutax demul gis nga afrique ci bopam dafa melni jigen bu rafet wer pelek tol ci digu dole matasey meuna am dom waye nak mu may ko gor gu yom gi munul ci mom dara jeul ko libéré ko yenen gor ñu def ko sen tiaga diko sax saxé laj len ma lu muy teki afrique limu am ci or pétrole jama ak ay ressources humaines ak yenen ni ressources am ay nit yu incompétent ya tiaral ba exploité wuñ ci tous ba nopi libéré ko touba bi batay yom ye yore rewmi batay yom ci xalat ye yore rewmi gis nga deke top politiciens yi ñu jëmeewul fenn ñak fayda la waye nak deke fal système bu deke échec gat xel la choono bi ñu nekké kën teguñu ko kudul suñu bop ñoo yar suñu jangoro ba mu koro nit ci ñun yokalor suñu bop deke jital ay opportuniste yu gëmul sen bop gëmuñu sen rew buñu jogul mané rongo ñu bado la fi sim cérey bour ba faw ñoo no ñak fayda ñom ñu nekk ci kaw ak sen woto yu rafet yi sen kër yu rafet yi ak sen jongoma yu taru yi di gundandate alalu rew mi lek ba ñu du ñakku bado lay sa bop du gis ngeen suñu rew mi indépendance ba tay rew yi mu déparandolon yu bari rom nañ ko tay ndax nit yi ñak gis gis bëgg développer am rew pat ci talal loxo touba bi di len keul keulé ka conditionné ndax sagaru ndimbal yi ñuy tek ci seeni loxo dem ajustement structurel la won tay plan sénégal émergent té wolof ndjay dafa wax ni kula ambal sa salkal rek ambal la sa kersa gis nga plan yi ñu touba bi di imposer la wax mo ñuy ray dana ray bëpp xam xam ak bëpp kom kom bu néwon ci réew mi jël agro business bi def ko pexé ngir mëna tek loxo ci suñu souf yi ray suñu bay kat yi law ba loralé suñu sam kat yi gannaaw bi ñu tégué loxo ci geej gi multinational yi ñew fi dekké sax saxé suñu souf si wa albi dekké yuxu te gisunu kan ku len walu si peuple bi ne yat ya caral ñaka xam waré fam ñu gem lo ay domam ne mënu leena tekki ci réew mi ñu bu bu dali tugal jaar ci geej gi nasaraan yi tek seen gunti balet ñuy déni ay jën ci geej gi jom ñoo ñat jom jamono bu xiss bi raflé wi choono bi ñaka faju bi ñaka ligéy bek tis bi di dal ci suñu kaw réew mi ñu ne ci pencum ndaw réew ma di doronté ni ay kuti jël xaalisu contribuable bi dugal ci caisse noire bi njitu réew bu fi jaar sëkk ci sàcc ci defaru ci defar ci sa njaboot defar ci say mbokk say ñooñ ak sa waa parti lek cee lek ba rek te boobu badola yaa ngi son ci albek ci banlieue bi xiif ak mbenn mi di leen rey ñu yooya yooy ba rag jaam ñoo ñàkk yërmande pasar pasare alalu réew mi ci soirée ci lamb yi mitin yeeg ci bérébu caaxaankaa yi ne fan ci média yi di ko def ci waxtu woo xam ne badola ngi son ndax ñak lu mu dundé ak lu mu dundalé njabotam no ñak kersa bobu batay politiciens yi boloké suñu réew mi lepp tagatembe demul dikul tay ma wax len nak afrique lutax demul gis nga afrique ci bop